comme ñun rek di ci joxe seeni xalaat di am honneur aussi wax dëgg fa yàlla di fi dalal ku mel ni Diop Khass ak François Hélène Gaye ak ñeneen ñi ci des ñëpp muy doon loo xamante ni c'est pas donné à n'importe qui lii nag ñaax la ci yow Kali lii sas la pour que loo doon góorgóorlu nga gën a yokk góorgóorlu parce que tamit ñii nga gis fii nekkul n'importe quel live la ñuy dem di fa wax ba tax na nag bon su ma ñëwee ci sujet bi di wax ni man de taxawaay bi ma amoon démb ak barki démb moom laa ci am ba tey lu tax ma ne taxawaay ba ma ca amoon démb ak barki démb moom laa ci am ba tey comme jàpp naa ni nu ko majeure partie sénégalais yi amee xam nga muy lan xol bu fees dell ak naqar ak déception je pense que ni tey bépp sénégalais biy dund nga amoon xarit tey sa xel dina jiixi jaaxa ci moom kan moo waral loolu jëmm jii di Nabou Leye Nabou Leye dafa daf loo xamante ni man nag sañ-sañ laay waxee ak fit ndax xam nga lu tax dafa am ci lu ma jàpp lu dëgër te bir na ma ni fii ba enquête bi fa muy mujjee lam ca laale ak lam ca doon dara du ko dindi muy maanaam complice la dafa yombalal jëfkatu ñaawteefi seen liggéey dafa yombalal jëfkatu ñaawteefi li ñu bëggoon am pour rappel Nabou Leye ci confiance bi nga xamante ni Aziz Dabala joxoon na ko jël ko daf ko comme doomam comme ni mu ko taxawee yàgg di waxee nag wax na ko nag ba xëy génn àdduna te dara changé wu ci donc mën nañ jàpp ni Abdoul Aziz Dabala matal na mission am waaye kan moo matalul mission am mooy Nabou Leye pour fàttali leen Abdoul Aziz Dabala ci confiance bi mu am ci soxna sii di Nabou Leye nee naa la appartement ba bu dee ñetti caabi Waly dafa yor benn Aziz Dabala yor benn Nabou Leye yor benn caabi soxlawul tàggoo pour am accès si biir appartement bi soxlawul fëgg pour ñu ubbil ko bu ñëwee day ubbi directement dugg donc nag ñu mën ci jàngee ni wax dëgg fa yàlla Nabou Leye complice la jusqu'à la preuve du contraire man dama ne d'après li fi jot a jaar ma gis ko teg ci sama bët dama am sañ-sañ ak fitu wax te fuñ ma ci woo ma wuyu ko xam nga mooy lan dama ne nit koo xamante ni da nga nekk ak mooy moom muy sa xarit benn bakkan ñëpp xam nañ ana lan moo nekk ci xarit ngeen ànd ci ba ngeen ndaw di ànd di defandoo lépp bokk benn métier di bokk benn appartement bu ngeen di nekk di passer seen temps yëpp kon foofu xaritoo bu dëgg moo fa nekk léegi nan ngay ñëwee ci biir appartement nee nga da nga am jiixi jaaxa pour xam ni Aziz Dabala daan nga toog doo dégganteeg moom wala nangam nga bëgg xam ci lu mu ne yor nga caabi segam amoo fitu dem ba foofu sax ubbi ak sa caabi bopp waaye ngal la boo woowee famille bi boo leen ñëwee ba ci buntu kër gi amul courage ne leen man de caabi ji Aziz Dabala joxoon na ma ko léegi nag nañ leen ubbi dugg waaye préféré woo loolu dangaa lëndëmal xelu grand frère yi nga xamante ni mooy grand frère u Aziz Dabala yi pour def affaire innocente wan leen ni yoroo caabi ba tax ñu dem wuti menuisier ñëw dajji appartement bi pour ngeen mën a am accès dugg ci biir waaye ginnaaw ba ngeen amee accès dugg ci biir Aziz Dabala magam ba fa teewoon bis boobu ku ko xool xam ni góor la ku ko xool xam ni jàmbaar la waaye ba mu yegsee trace de sang yi mu gis ak néeg bi na mu jaxasoo moom tàggalikoo nag sagoom en tant que góor mais yow jigéen Nabou Leye ba tey yaa ngi ànd ak sa sang-froid ba kooku nar na génn nga téye si loxoom ne ko xoolal salle de bain bi joxoñ ko mu dem xooli salle de bain ba effectivement ñu fekk fa néewu kii di Waly yow jigéen traumatisé woo amoo benn jafe-jafe mais góor ñi sax jaxasoo nañ ba tax ñu ubbi ji fekk fa effectivement lañ doon seet mooy Waly mu ngi foofu ñu rey ko ci anam bu ñaaw ñu ne déetawaay ñu wàcc ba ci suuf ñëpp di jaxasoo ñii di daanu ñi nga xamante ni sax xamuñu Aziz Dabala ay dëkkandoo lañ wala dara ñëpp a ngi yuuxu am problème yow Nabou Leye bi nga xamante ni yaay yendoog nit ki di fanaanoog moom ban taxawaay nga ci am lan la luy problème bi fii ñëppay dee Aziz Dabala dee na dëgg la fii ñëppay dee waaye nañu dee ci amin bi rafet ki ko war a jël na ko jël muy yàlla suñu borom sàkkuñu binduñu appal ñu bisu dee nañu xaar ba waxtu ba jot mu jëlal ko boppam mais Nabou Leye yow préféré woo loolu xam nga lan nga préféré dangaa préféré dem wut sa mbaboor wut say nit ndax lan xam nga question bi nga xamante ni actuellement moo traumatisé sénégalais yi question bi nga xamante ni actuellement ñun ñi ci kaw live bi yëpp réponse bi la ñu bëgg te mënuñu koo am
kaay ma jox la réponse bi Khaliphone Sall xam nga lan la succès xam nga lan la ànd ak nit ki am foo yegg nga jàpp ni nit kii nga àndal barrage la ci yow il faut nga effacer ko pour nga mën a gën a feeñ parce que nag dinaa leen wax benn mbir ñëpp seede nañu Nabou Leye nekk na jigéen boo xamante ni ko am fit la te amu fitu Nabou Leye bu mu yem rek ci deewu Aziz Dabala bi ndax ku ñëw ci appartement moom gis ay traces de sang yëngalu la wax dëgg fa yàlla sa fit fu ñu ko natt weesu na ko waaye nag Nabou Leye à l'âge de 16 ans fukki at ak juróom benn la dem fële ca ginnaaw raay xool fa mbër mi nga xamante ni tollul li nit ñi waaye ku jàkkaarloog moom boo dee Yékini sa fit dina am lu mu wàññeeku muy bàcc seeraas moom la amal doom kon Nabou Leye bu ñu naan am na fit ak amul fit gars yi dama ne ñu dellu mais colonel 2 secondes foofu mais foofu Nabou Leye avait 15 ans 15 ans xale la mën nañ ko def lu attends dam lay dolli Nabou Leye si lu ma dégg ba muy am doom ak bàcc seeraas elle avait 15 ans 15 ans ñëpp xam nañ ne xale nga mën nañ la manipuler ba def loola jamono jooju ana ay waajur Nabou Leye ba ñu gis seen doom bu am fukki at ak juróom nekk en état de grossesse demuñu police wala gendarmerie signalé xale bu góor bi pédophile la détourné na seen doom en tant que mineur yemul rek si tëddee ko waaye daf ko ëmbal loolu heure bi tey bàcc seeraas waroon na def si kaso bi benn dizaine d'années lan moo tax ñu nëppal ko tey yoon waroon na sanctionner ay waajuru Nabou Leye parce que Nabou Leye jamono jooju kenn mënu ko sanctionner parce que xale la elle avait que 15 ans mineur mais ay waajuram ba tey gi nga bu doon Europe wala Amérique heure bii dinañu convoquer papa convoquer yaay parce que ëmb mënul am ci kër ba doom juddu fa ba ñu tudd xale bi ba même bu dee takku ko mais di continuer di dem hôpital di ñàkk xale bi waroon nañ poser question bi xale bi kan moo la def ji xale bi ne diw ñu dem gendarmerie wala police signaler diw boobu police ak gendarmerie daal di jàpp diw boobu bu doon Europe parce que lii day wane ne que sunu dëkk yi du dara 15 ans góor tiim ko tëdd ak moom après ñooñu lañ jëloon référence ci réew mi ñu naan ñoom la ñuy woo ñuy bëri ñu leen di fay ay millions ñooñu mérité wu noonu fay 1000 francs sama kàddu nag du neex Nabou Leye jamono jooju deful dara parce que elle était jeune xam nga ba nekkee xale nga songu góor sa moromu bàyyi comme niñ koy waxee yow defoo dara parce que xelu xale la jàpp même si diine dañuy ne xale bu am 15 ans 16 ans lu mu def duñ ko accepter def na parce que mineur la xale la xamagul ba ci loi dañuy ne xale la mën nga def tey 15 ans 11 ans 12 ans nga def duñ la toppee lu bëri parce que dañuy ne xale nga mais tey ba tey jii ñuy wax yow enquête waroon nañ ko ubbi ne bàcc seeraas yow yaay papa xale bi naa ñu ne dégg nañ ba muy am 15 ans la am lu tax nga détourné woon ku am 15 ans lu tax nga tëddee ko yemul si tëdd bi nga ëmbal ko parce que mënoon na si dee wax dëgg fa yàlla côté boobu moom bu ñu wax dara Nabou Leye elle n'a pas fauté. La faute c'est ses parents la faute c'est bàcc seeraas moom mi gis xale bu am 15 ans mu dem doxaan ko mu dem tëddee ko amul yërmande on continue. dëgg la lii nga wax am na solo waaye tamit ma dolli la ci muy xale aussi bu am bët ak xale bu ñàkk ay kilifa beneen bi ci responsabilité bi dañ koy yóbbu directement kon ci ay parents beneen bi ci tegu mooy dama ne li ma mënta concevoir man colonel Babsi si sama dund mooy nit ki nga xamante ni Kali dalaa fekk munoo lu bari amoo lu bari mu jël la dugal la ci boppam di ànd ak yow fépp fu Aziz Dabala di dem jàpp na loxoy Nabou Leye yóbbu ko fa lépp lu mu am lu baax jàpp na loxo Nabou Leye yóbbu boole ko ci waa léegi ana Nabou Leye nan la mën a toogee muy fekkee wala di dégg ñu ngi fexeel kii nga xamante ni mooy maire amem kii nga xamante ni tey fu turam yegg moom moo ko fa yeggle mu croiser les bras doon un simple téléspectateur di seetaan mënuma concevoir loolu surtout ci jigéen ñu dem ci enquête yi ñu ne ñu moment bi nga xamante ni crime bi mu ngi am téléphone am mu ngi borné autour est-ce que kon du Nabou Leye moo toog ginnaaw ba ñu reyee Aziz Dabala mu taxaw di xamal nit ñi Wally newul ci kër gi waaye pour dil bi bañ a am trace il faut dañ ciy boole Wally parce que Wally gis nañu ba muy dem wala gis na leen ba ngeen dem toog yor téléphone di jokkoo ak ñi ci biir ba Wally di ñëw xëy na sax mu naan leen Wally mu ngi ñëw
yooyu yëpp ay questions yi la yoo xamante ni dañ koy poser suñu bopp bëgg ay réponses yu pratique justice nag mu ngi def liggéeyam waaye nañu baral jéego yi parce que actuellement wax dëgg fa yàlla ñun ñëpp dañoo bëgg xam ana fan la dëgg gi féete dañoo bëgg xam ana kan moo daf ana kan moo daful balaa bu fekkente ni ci lu ñu nekk bàkkaar la ñu teel a jéggalu suñu borom balaa muy gën a kawe waaye daal dama ne Nabou Leye jusqu'à la preuve du contraire lii nii pour mu set ci en 100% il faut mu am ndimbalu suñu borom dëgg te loolu nag dafa am ci lum ñuy yóbbu kali xam nga mooy lan Nabou Leye reyul Aziz Dabala kese yem ci bu dee laale na ci ñi rey Aziz Dabala yem reyuñu Waly kese yem ci xam nga lan la ñu rey dañoo rey Sénégal lu tax ñu rey Sénégal dama ne tey fii ma dëkk à tout moment bu bunt bi yëngoo sax damay am problème tëddatuma tranquille pendant presque depuis ba mbir mi amee ba tey te loolu bëri na ci ñoo xamante ni ay doomi réew mi la nekkuñu Sénégal sax seen fit tranquillatul amatuñu confiance ci ay nit koo dendal da ngay jàpp ni mën na wëlbatiku jël paaka jam la ci ginnaaw